वसंत होनी मशीर महालयारी जमेंदारे चेरी बोबुले चेरू नांगे दख नंदाम महालबारी ठंड गई टपी कितना वक्त वसन जेप्त जेप्त नट सोना के फो बोले हेदा समय नन चेरू को जापरा समय नन जम जापने दें मा जाप महीने सर ईमान तो kemma jere sahab dox ma la hayare hand ak way tanni lillahi ni jeen ci yalla din ak yent yalla muhammad o ma li de de ñanna li xeyri la yu fu yalla jemu kenn fu bu yalla suma jidu rek yalla la jé roo lu wara xara na sa bi te di ni wa sanna sunna na wa sunna na ko wa sanna te seen ñepp ñam na xara ni ak sumay bokk ñi nga xamne ñoma kala ni ñom xara dana xor len ñom ñep kurulul wara xara na xara bi kay di ñu wa sanna sunana wa sunana kurula wa ñom ñep seen ñet na len bokk wax wax sanki ne lañ wax ne mom lañuy def sumay bokk hit lu yapp sank nañ na be fay mustafa de ki mamor mi nga xam moy magam ba ma ne tolo ñeen de hat hal te degu ci mom dara xam ci mom dara xamatuñ fum nak deg na genn na ak besar ñoko yoko domam bi rakam bi borom dawal yoxanta yenena abdeta yox cheikh am ne ko tag nañ ma serign señ mor de dañu dañu hal arkanam ba xeen ako dundi ki karam ñu jox ko magam la ñu jox ko mu jang ko ci karam ar karam ba xeer ñu def ci jëm ci kër karam ñu jibe soxna leem anta ci anta ñu nga xamni ñoko jëf ay bis lañ ñu jëf xar kanam ba mel na melan ba may def ba jam rek mo ko di jam kay na fay ngi mo bi lañ ma tan ko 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 wax mo ko fay mo mo ko lu ma jox mo ko leta mo ko teggam mo mo ko xama re bu mo ko bëgg señ mo bokkam ñun day man bayla bokkam mom rek mo may kan ñu bokkam ñu neex ñu ko ne dem ñu tax bu mu ñu gëm ko rek dañ ñu japp ci yaa na ko man day nangu mo ande nangu mo na ma tagu to nak mom day kamay lu wax man tebe may tagu mom nana ko fay lagge suma genné haduna taxawé ma mana man nangul na la ko nangul na la ko mu diéle man dé akku kélam mana nangul na la ko nangul xamna nangul na ko mu man ñu tégué yéne ñari haa da dafa xépa rek
Stand atop of it, Uncle. You're a winter on for a yari. You'll be collected there, Wallace. That's it. You know, for a minute, you like to think him on. You are talking him on it. I'm talking. Pass it. I'm talking. I'm talking. I'm talking. Topoko. Begi mena tahla kofa. Amni ke jeta hamu fek. Amni ke nuk betai. Fek ta hamu chepa gig gila na. Mena tahla nuk hobo kamne ay sandar majina. I am a little bit of a problem. I am going to go to the house. I am going to go to the house. Why Linga Tajiman was a kid? I am hard. Then you go by Sheikh Digital. It was a Tahminga Kamikila neck. Yahmanga Sakurku. Yahman. Musyad nyami, kamu nemu ada berkhusus, modal desakai, debut di desakan, kamu belum kembali, debut di desakan, I'm sorry, tawar, modal desang, debut tak kepikiran lagi. I am going to go to the house. I am going to go to the house. I don't know if you can see it. I don't know if you can see it.
साहिबम लिखे हम लोग बताए मेरे पिता को हिरन मैडम हम लोगों को जखन लेता रही हिंदी को खेन बिंद भी मेरे लहर गुरु हुआ एक मौका हम हम लोग मेरे लहर हुआ इधर में बोल को और हो को दिए नहीं ले दूंगा ये हम कर रहे हैं ko bëgg lu baax
katonanan cina nak. Ayah jambat ibu ibu kau ada duduk di sini, tenar di sini. Bukan dia. Tapi tu kau ada tam, nak cimbolo angbolo mama nak. Mana lila dar? Mana lila dar? Mana lila yoksi ini jadi ini nak dek? Bengai aku, saya rusak. Rusak. Kalau ni, aduh, buat semua fikir kau, naik sih mah. Mana mana fokus anda? Nampak apa sih? Lahwal, mana betul kan? Lahwal, nanggam nanggam lah mana kuawau, nanggam nanggam lah way nak bodoh kecil biram. Lahwal. Lahwal, lahwal, lahwal. Saya ramuulil lahmali, obatin muulil lahmali, lahwal. Kon lawan murid Islam, pada Islam di negeri lawan kibirlah, lahmal kibitlah, mana lanak kibilahiran, kibilahiran kibit kibok pada kibilahiran kibit. Sang murehenal jemudi yarang lek murehenal di bokun bokun. Karena kita lay lay lek ni le jungle water bandehun ni le jungle mesin bandehun agak puluh hamne ni tuan jazari lek tayang kau mana yang kau nak jungle mana kau jungle. Kita kata kaya nak kalian mahu bulan tiada tak kamu tiada. Kau kaya mau pandai. Kalian mahu tiada tak kamu tiada. Yang gay dah dulu hak saya tali ber. Awal. Dah lama mana jilatnya. Kau sah tak kaya gede lo. Nafas tak bayi kulen fati kisau tak, anak kisau tak dogna. Nah, yang nanti bi, mungkin nak kam bi, way sah bayi kulgi. Yang nanti bi mungkin nak kam kami way sah bayi kulgi. Konak, nanggilin deh santan, deh san, nanggilin deh santan, deh san. Nanggilin deh santan, niap deh san. Nakhli. Bamu senyum yes. Bamu senyum yes, mungkin kam kam bi. Kau kau nane mansak tu mau kemana lagi? Enak kau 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 nane mansi papa mansak tu kemana lagi? Wahai ye kibe semua boleh ada kau lagi. Wahai jual nak bapa ram di kau lagi. Jalan manon mandi awak macam kela. Jalan kau kau nane mandi awak macam kela. Sebab awak kau. Bapa lagi ye kau mandi non awak macam kela. Mana bapa lagi ye kam kam biret muat tak kau mana awak macam kela. Day. Day. Jurum nyari ni. Day jurum nyari ni. Belanya yang berdiam pergi diam. Belanya yang berdiam berjaga engkau. Negeri semua mereka lentak aja. Negeri jam berjitang, kita kalau mereka tak aja. Wajah sakam kambi. Wajah kam kambi. Daya gini daya membetah nyu nyu. Wajah kam kambi daya buin daya kam kambi cemur betah nyu nyu. Wajah sakam mungkin kaciman. Wajah mungkin daya udang nyu cakam. Kinyanan lagi. Wajah doilo doilo nangkobe. Wajah doilo nangkobe. Mutalena juga cemur bersih. Mutalena jele otom. Neman min juga kisah macam ni. Neman min lah kan, neman lah kan kami juga cuma. Dan majis. Dan kotekut. Kon. Bir mango. Mana kon yang bir mango? Kami. Senggar ibu sana dek. Kita kini ya, kita kini. Kedberan. Kedberan. Koraja. Senggar ibu sana. Berkira berhelu punya. Jangan kita faham nak berkat ini. Nama deh, nama gentu gentu kami deh dalam kos. Nama
Mari na magin, ha? Na magin sa kudurang bakal na? Sa inyong kuturang. Napakasakya sa basiyan, ay tak, niyo siya, wala. Nawere, balilor. Niyo naman siyan kasakya, liyaman na niyo naman siya, biyan na sa inyong sali namin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanan la way jëm rek waaw ta def gannaaw magal gi warna jami boyam talibe yi fo talibe nak bu kërge dem kër fa amna fa mu def la wara def ci ñam def la wara def ci fukar begg la wara begg ci wax bamba ko santane way waxutoon benn bis bobo ñu ko jëlé fu ñu wax mbacké mbacké bari ya sayyidu sababi antu fini yow mu xoroji fexenal mbacké fexenal xadimi min daré fu dal mbacké bari digënté mak tuwa ay kilomètre la su fekkon ben dëkk da na ko mo moore mbacké bari gën ko jëlé won waye na ganna bu señ mo mu tafa taxawé la hoté touba na cëpp ci sama ta bu italibé na nga dik ñu magal señ touba gi sama kër këram fo baba mo ne fan mo le touba kon lolu moy magal touba gi tay mo tax ñu tuddé ko magal touba waye magal ak bakki bari na Serigne Touba mako santane hon mag ñi nga xamne da joon nañu moom def nañ ko ay hatiat te Serigne Moustapha wata wu tay nak fi mu nekk amu fenn fo xamne fu ñu wara magale la furut foko mané rek foko mané rek magal gi foko mané rek ndax ma ngi koy dégg fi ne paras ori na fi té ñu ngay magal amérique ori na fi té ñu ngay magal mo leen fu xamné Serigne Touba yegg na fa tay magal ga nga fa ñi nak am nañ jëf ak dik ñi amuy jëf ak dik ñi man nañ ko ñi manu ñu ko waye nak yëg xam nam démé daf ci baax mo tax mag lu wax nañ ko ci bàyyi mo xam la tax wax man kay toxal gi ma ko toxal daaru gii tax na ba ñu bëre ngay wax waye toxaluma ko dama ko xam sama ko doon toxal bu ma yónnee Sëñ Saliou fukki junne te fexe naa ba yónnee ko ko ne ko doon leen rekko ko ci sax màggal maa ngi màggal fii fi daal kon nag mbir mi mu ngo ku mën a dikk daaru dikkal daaru la gën yi wax na la woon Touba am nga daaru lu wér la Touba dara ne ma fa woon lu mooy baatu laa ilaha illallah ak sekere ba nga xam ne moo dën tënu ca biit ba baatu laa ilaha illallah tey yëkkati nañ ko fii fi daaru xam nañ it sekere ba nga xam ne moo nekk ci biiram Amadou mbir maa ngo bëgg naa nga de teewee sama jataay de
yalla yalla maye li ko ñaan yalla yalla maye li ko ñaan yalla yalla maye li ko ñaan yalla yalla dindi ñepp yeme li ci bopam yalla yalla dindi ñepp yeme li ci bopam fu nit dem fu yalla fa nga jëm dara nako fune jëm na furu yalla fa nga jëm dara nako barakallah jaju ana wa ndakaru jamu ni dokk yeb jamu ni ngalay barakallah bismillah صفات الهابد للخلق يهجب بينه وبين الحق ولو بامباكو تغالو نو في الفناء فنا فنائي وفي الفناء وجفان في الفناء فنا فنائي وفي الفناء وجفان يهجم يهجم ci bi jeex gi ma jeex wajetu la fekk anta yow anta nga rew bobay yentima malena anda ngeen de xare nañ dekk sangam kay na ma xamal len yalla gem len ñu bokk gem ñom ñep da ba yag ñu leen gimi leen ñu bëgg gimi ñam ñet ma ngi leen ndax ñu leen dara dina li ñu ko fi fanaay fana fanaay ñu fanaay ko jëf ñu fanaay man de nek na ci yag ma jëf fana fanaay yag go jëf ñu bool ci ma jëf ko fi fanaay nek na ci sama jëf ko jettu la fekke am tayam man de yalla fekk na ko mu remam ci gëna bu ma jexé tak ba xam na ni hatu ci sama bi jex bu le nak ci la fekke yalla demam sarin tuwan li an kullu nafsin min jilin jawhar li an kullu nafsin bepp bakan bu tukke ci waay nak na sa jawharatul awam bo xamne waye yegu ci yam yi nak wu san ci sa biir waye yegu ci yalla na ko nak man tam dice que se está matando por un lado. Una que no se lleva razón a burros. No entendí lo que yo dije. Y un que no con la guarna ando y estaría porque ya no se han comido. Comido. Ya no se puede yo pude que lo que ya hay. Que lo que ya hay. Ya hay loco. No me serviera. Venga, mop. Mujamal loco. ndax lan ko defal moom du ko jar yumkina an yustare tan sabiha laa yatanaha xayrahu laa yatanaha dayahu xayrahu aw hiwam suñu zoole aw hiwam dayahu amul dara fan tabiha na ngeen xeew sëriñ tubaa na nañ xeew ba xam suñ borom bi ñuy bind soko defé ñu xam nañ ko jaamu xewuté lu fofu la xewuna waye yow nak sa morom jël ay yefam
aw hi wom da yo hamun hamun da kon ta bi an ngeen heew serigne touba na ngeen heew da xam suñ borom bi ñu bind su ko defé ñu xam nañ ko jamm heew teengu fofu la heew ni wa heew na sama ram jël ayyefam heew xereñ ci liggey heew xereñ na sama ram jël ayyefam heew xereñ ci liggey heew xereñ ci wax ñu na mo xereñ xereñ mo ra gëna bo xamé sa borom sa xam nañ ko jamm yalla ne me no akarabu ilahi min habbil wari ma ngi gëna jëgë sel bu ñu xol bu ñu xol dafa am place waye yalla xamul place ci jamm ana la sa xamul place ci jamm mo di nit ana ne ñi dañ ci bi gëm waye lo mëna la ci jëm bi ne ci gëndu ni na la man la kon honé na ñi fa na mëna ci bi gëm ak ci xarmi di ak ci bay yi ak ci ganar bi ak ci fafé bi ak ci nam bi ak ci gaynde bi ak ci tanami ak ci bukki bi moore seen jëm yépp jëm joo mëna tek sa bëc mu ne jëm jëm joo jëre ca kare ni ci biir boo xam ne borom yëgu ci ca kare ni ci biiram boo xam ne borom yëgu ci ca kare boobu nag moo caay defee moo caay waxee moo caay xamee moo caay yëngatoo lépp lu xam ne bi jëm bi yëngatoo na ko ca kare boobu moo moom moo ko yëngu dara bëgg la ñu ko yëngu waye xam ko jëfé nak xam ko jëfé waye nak xam ko rek nak mo rek toom xam ko rek mo rek toom yam bi xam ko borom toom xama bu ci wala ka la jaje jaje ñu ngi la sama do doon jàngal digal na waye nak jàng sañ la digal sañ la mo ko lo ma wara digal waxal na leen ñu ko nga xëy bi ñu ngi dala xool boo ana fu ne boo mbakke baare la ne mbakke baare diggante na Touba ay kilomètre la ay kilomètre la ñu sëri xam na fanweeri kilomètre xaw na ñaar fukk nangam foofa lañ ko fekk toom sali dem digal ko loolu fekk boo tuwaa doxoon a ko ay yoon yoon mu ne dama dem mukk ci lu rut digalal yàlla sali dem boobu moo ko xebal moo ko ne suma la sañ na digal day digal mu ne ko loo maay digal mu ne ko loolu ma tuwaa bi laay xool mu ne ñëw kat na ko fogal der bi ñu fog der bi mu ne ko fogal der bi ñu fog der bi ñu ne ko sabal ñu ko bo ga ñang ci lenn bi gëni ak ak réew mu dik rek ne len kuma soxla ñu won ko jëlé mu dem na ko ana yaama soxla mu ko ndar lay la soxla mu romb ko rek ko ndar param nga fa naan ci koy dina jëwal bam wi rek gañ ñu ma dalé tak rek ko bam fanaanale rek ñu ma ñu fanaanale bam xëye fudi kott ñu ma ñu xëy tak topp bi ko fudi kott koo ke la xellu garab borom kokki dem ngeen fudi lu ngeen ko gaañu xam ngeen gam gam lu ngeen ma sa xam te dootu leen ko am nekk na jaay la ci moom moom xam na ko ñebal dee song ku nekk jëm ci sa gàtt ñoray na mattamat mooy leen dama leen seen xeti jëkkër yi bu sëriñ bu wéyee ngeen dem seen jëkkër yi dem ko di xeet
ñu gor ko ba ñay jël ci ba ñu lëcc ci ba rek dal di tagal ñu ñu yam na ko bu dem ñu be tayi mat xere la ko man ko nañ ko baye xere yi ndax lu ma am dara lu ma def yaamu mu dem ci jël la fekk fal ba mu jaka tang rek dal di jël ci la ko yëg lamma ci la ko ma rek dal di jël ci waxtu ni wa yalla xam waxtu la saxar ni baye ko ndar ndakaru ñew lu ga ci saxar bo bal ñu ko duggal mu fanane ndar dañ dañ ndax bo xam ci ndar ben mu ndax ci ñu wara dalal ñu ko xam ko re ci dem ni fi ore jin dam dañ ko dagantal xam ni bëgg lu ma na ba defé ñu ko param dañ ngay ci na dal lay jox dem dugg fi li nga baram da ba defalam fa def ko fa def karena tambah dia hujan barang dama barang dama nak kena dia terus ingin lah soalan mana kalau mana isinya mana aku susah untuk mana aku membang dia kena air dari super ini aku hor dia akan misi yang ini susah untuk mana aku saya ingin kawan aku di mana aku susah untuk mana aku barang dia lebih susah mana aku susah kalau ini dah tambah dia hujan aku ñu gëna paraa ta ko yow la fi ñëw dañu ñu ne ko fuñu jant yalla ne ko ma fi ñëw lu la neex defal ñu ko lay taa ale mo tax ko dikke tay ci talibé yi am na ñu fi ndëkk lañ ñu xam ne de ndax ñu nga kraal ci gassa dafa am ñu xamne dañ ko bañ lool ba dëkk nañ ko ne daal dañ ma bëgg jàkka ji ñu xaj ñu naan suñu jàkkaay bokk ñu naan suñu jàkkaay bokk ganaaw mi la demee dama leen a dellu gannaaw maa leen deer leen bopp rek deer leen bopp rek ngir mi day ku ma sa nay da ngay deer bopp rek bor ko man sa sa Nesa, Musa, Yeti Alam Mumpet, Kuna Krek, Amna Lung Sudai. Wahyu Dehar Bawa Petak, Amna Nya Krek, Amna Nya Farag Yalla, Kufarag Yalla Yai Nas. Kufarag Yalla, Kuna, Yari Nas. Farag Yalla Nas, Badum Laya, Ilaha Ilallahu, Dain Nasih. Badu la ilaha illallah ma la waraw nak lay badu la ilaha illallah nangu hit lay badu la ilaha illallah dono la ne rek ya yor ga nay go xamne loko sante mu defal na ma sala tan nak ni nangu mo ri je mo ri je ya ba ma wa ci jeen de ci ko tan da na gi lele ma da yego o sa na yo way mo ni jey ni ma yalla xamal na ma def ci jamm ci ha ko ñepp na ngol ni kon sa fara gen kon sa fara gen ma ñepp na ngol kon sa fara gen kon nak di ñu lay ko bi la sagan gi ñu waxtaan nag ñu tàn waxtaan ak waxtaan ak waxtaan ak nit ñi nangu na ma yàlla nangu na ma yàlla nangu na
waaw dama xari ci ba defal ni dama ko defal ci nitu dal def wax lu baax te dal def lu baax lepp ni ci biir wax lu baax def lu baax lu baax lepp ni ci biir lu gatt la way man la ñepp ni ci biir lu gatt la way man la ñepp ni ci biir lu hon nak pour dem ko ñeen ci dox mo jëlé gëna assalamualaykum kayna rabbina subhanallah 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 amri yef ajjo yapp benn ba alhamdullilah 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 amri yef ajjo la yapp ba jëlé la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amri yef ajjo la yapp benn ba wallahu akbar wallahu akbar wallahu akbar amra ya rabbi sendo le dikini mure ba khaya sare ha mo je se tigi la gilu he he mo so bare nam na ma ni ni tan kala na ya la le pulum sa te bëgg mo dem ni ni tan kala ko wuta ni ni da I'm going to go to the house. Dene bari na ko may ñaanal jann fekkay dama ñaanal ko yalla hi dafa am tassam ñaan ñu so ko bëgg so bëgg man tassam bu wara ci ñaan ñu ñi ni ra kay liñ bari bari ko liñ bari bari ñu ngi taalu bu ñu fi ligi tay téré ci waye dafa di ko dal ci gune ni gune nak ñu ngi wax lu xamne ñëw def la xamné waxa waxa dañu dal way yalla haté fu taalu mo fañu tu ko tontu man na bayam ci bañu ko def ñu mëna nekk rek may ñay taalu bi tontu ko ci jotaay bi dañu dal ma nga tay dug mané ko islam ak sharia bi dañu ngi ko kenn ñu bolé len mo gërëm ak ñu bari islam ak sharia islam yalla ko santane sharia ko lepp lu la sarahatu haye sa jëmm ji laa yàq yàq guule mën na la yoon fi yàlla ma def bañu moo tax mu haye ko lépp lu mu haye yàq boo nga ne mu dem ji mën na lay bañal moo tax mu yàlla bàyyi ci jëm lépp lu mu la digal sa jëmm ji laay teral moo tax mu sant la ko ne la sonn ko kon sarahatu ak islam la ñu bokk man ko doole dëgg ñu naan sarahatu islam sarahatu dafa am doon islam ñu ko sumal fo li gën a bari nag tey boo leen lañu islam ñu jëm ci ay julli ay koor ay xaj ay yenn ngi na afatal islam lu ay benn la loo bari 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 rakka lo bari bari ba lo bari bari haj lo bari bari hasaka su fekkene anu tak li nga xamne mom la yalla soxla soxla wu ci yeyi dara bu ne nak fa leen waxal te duñ leen de tegg tek li ni jili bax na ndax yene di ko santane hor bax na yene di ko santane haj bax na yene di ko santane kilifa la kilifa la santane bax na waye nak la nga cey ci seen mo ci nek da nga fone bo dehe mo la yubba hajjana dedet
ile bari yoburken hagin bari bari yoburken hagin hagi bari yoburken hagin ye sara hatlay sara samore lo ha lo ha habiji lo jibal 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 lo ham dile hanga to dina fayle hanga hanga tere lagi lagi yana lagi li nga xam non la soxla bu ko defé bu sa wéré rek ñu ko xala tan na yalla hin non la sarahatu al islam ni ñu jëgul mëna ina diina hin la islam bar bu may fay man yalla ina diina diina tuddu diina day ñu ñu mo ri bari nga xam ni ñi ñaan koy wax def ni ñi ñi ñaan def ni nga xam ni non la ñi yéré jëm Yeah,
Kon ñu fi yagg na ci ci yaan
ñu man la jiddo way ñu man fas dina la ko woon ñoom bako wa daga bako wa may ñu man nangul ko fara hoté ndax kon fofu la jëw ñu kon ba bangu kon nak man la ñu hoté ba faaw kon man la dama ci loxol ci waxu bi ñu ko ci gëm bi kon ci gëm ci xaram ñun xamé waxu ñu la ay ci bëgg tan ñu ko bëgg ay woon ci ñun bi ci bëgg ci sama ci la di tara ci bëgg ci sama ci la ñu yépp ak ak Para acá.